sant bëgg a jaale mais sant bi nag damay ñaan sa permission parce que bismillah mënumaa toog ci kaw di sant ki ma bëgg a sant il faut que bismillah ma xaw a wàcc tuuti suuf te ba ma ko permettre ma mën a wàcc mon suuf frère vers sénégalais la yow yaa ngi gën nekk sénégalais bon quand tu te réclames guinéen daf may jaaxal guinéen la pur et dur mais bu juddoo Sénégal ba pare gën ñu nekk sénégalais am mais non kii kañ ma Kaolack de yow non yow bi ñu génnee après ñu wax non may naa la ko xaw ma lan la mais may naa la ko rek ma rappelu fii la suuf parce que fii gan sama wasi la bu ma koy sant il faut que ma sant ay maamam dafa nag waaw kon bàyyi ma def doo fi ñëw avant ma waat fi barke Seydina Limam nga boole ma ak àddina ba déet fanaan doo fi sukk fi télé la waxal li ngay wax sama wasi la dafa da nga commencé non xam nga naan da nga commencé nga buuba yaa ngi télé la ñu nekk nag émission télé la ñu nekk bul indi non musuma gis buuba bul indi bu bëggee non non li musul am na su yi nga nekk yow at mi commencé boo bëggee ñu def débat boo bëggee ñu def débat ñu def débat mais boo bëggee ñu def histoire dañu def caméra yi dañ il veut se prosterner. ma ne nañ ko def plan large maa la may li nga bëgg def ki ma bëgg sant mënu ma maa ko la sant ko may wallaahi bu ko def. maa ko ko may may leen ko mais buuba maa ko ko may mais non yaa ma ko may jëlal ça c'est anti télévision jëlal waaw bul décrocher sa micro rek ayca bismillah maa ngi sant ayca bismillah ki may sant nag damay commencer ci ay maamam moom laay def sax loolu laa leen bëgg a def parce que fii laa bëgg a def même kii bi mënoo def li sum yoo daal oh waaye na mat. buuba dinañ jàppante de ay te yow lay xaar non non tey jàppante du fi am jàkkaarloo de l'année la sant bi fin d'année waay damay sant maamam ñu ngi koy wax Serigne Touba Xaadimu Rasuul soxna Jaara bu sa yaayam Momar sant Ali Momar sant Momar Anta Sali mooy maamam mooy bàyyi sëñ Touba sëñ Touba mooy bàyyi sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke taaw bu yàqul dara ci liggéey bi sëriñ Touba mooy bàyyi sëriñ Fàllilu Mbacke ki ñëw liggéey bi sëriñ Touba mooy baayu sëriñ Abdoulahad Mbacke bi ñëw raxas Touba fobeere ko defar ko ba mu set sëriñ Touba mooy baayu sëriñ Suwaybu Mbacke imaam yi sëriñ Touba mooy baayu sëriñ Moutada Mbacke bi jël tuuru Touba yóbbu ko fépp ci àdduna bi sëriñ Touba mooy baayu sëriñ Saaliwu Mbacke bi ñuy jooyte noppeeguñu xaritu xale yi sëriñ Touba mooy maamu Muntaxa Mbacke borom ree ji neex ji bu ree rek Sénégal leer sëriñ Touba mooy maamu sëriñ Attex Mbacke bu sëriñ Fàllu sëriñ Touba mooy maamu sëriñ Abdou Karim Mbacke numéro 4 2 fois li tax ma ne numéro 4 2 fois xam na ma xam sëriñ Touba mooy maamu soxna Maymuna Mbacke bu sëriñ Fàllu sëriñ Touba mooy maamu Chérif Fanta Madi Mbacke muy sama wasila baayam sëriñ Fàllu tuddee ko ki ñuy wax Chérif Fanta Madi ba nekk ca Guinée kon bokk ñun doomu guinéen yi morit yi dañ ñoo ëppalewul ci Serigne Touba dañ ci am lu bari ndax Serigne Touba dafa jullee sunu maam ca Gabon allaal maam i Samori Touré ñu yóbbu ko foofu mu génne fa àdduna ci feebar Serigne Touba moo ko jullee defar ko jébbal ko boromam kon bokk jërëjëfe sëñ Touba jërëjëfe sëñ Touba jërëjëfe sëñ Touba ñëpp war dañ sàlloo di wax saa yu ñu yeewoo jërëjëfe sëñ Touba ndax Sénégal jëm ci kanam wasalaam jërëjëf léegi nag mën naa jóg solaat samay